لم يزل نوره بعين الإله في انتقال في الكون بعد انتقال ثم أتى حل الدياء وتجلى نوره في عبد وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وداعين بدعوته إلى يوم الدين. mbokk yi seetaan ITV ñu ngi leen di ziar di leen nuyu di leen baal àq di leen balu àqati di leen ndokkeel yéen ñëpp jullit ñëpp fu ñu mënta nekk ci àdduna bi ci weeru gane àdduna sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu gën koy xam ci gàmmo ci weeru gàmmo bu jotee penc yëpp jullit ñëpp mag ñi ñëpp dajaloo ci penc yi di jàngale siiraam bu ñu ne siiraam di jàngale biographie xam ne biographie yonent bi mooy l'islam su ko defee ñu koy jàngale ca taar ba ci jikko ya pour nit ñu mun ciy roy ndax suñu royukaay yàlla laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana royukaay bu rafet bi ma leen defal mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nit koo xamul nag mënoo ko roy moo tax mag ñi jël benn philosophe bu mag jullit ñi sax boo xoolee yonent bi dañu àndoog moom chaque jour li ñu koy tudd kenn xamul nu mu toll suñu jàkke yi ashhadu an la ilaha illallah lu ci topp ashhadu anna muhammadan rasulullah ñun ñu nag yonent bi ñoo dëkk ñoo yonent bi suñu lépp yonent bi la mais comme que lu ne utal nañ ko bés ci àdduna bi ku ne utal nañ ko bés ci àdduna bi kon ki gën a jekk ñu utal ko bés ci àdduna bi di ko feetu mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ko def symboliquement bu jotee jullit ñëpp dajaloo ci ay bërëb di jàngale siram loolu nag di sant yàlla di julli ci yonent bi ñun Sénégal yàlla baaxee nañu ci ay kilifa yu baax yoo xam ne yàgg nañu koy def xëy na buñ ne gàmmo dañ naan Tiwaawoon buñ naan gàmmo dañ naan Médina Baye mais ñun Saloum la ñu boo duggee ci biir Saloum defe naa ne dëkk yooyu li ciy gàmmo kenn xamul nu mu bari Alaaji Omar Ndaw defe naa ne El Hadj Omar Touré Darou Ridwan dëkk yooyu yëpp ay kilifa diina ndeysaan ñoo fa dëkk di dundal guddig yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey nag bu ñu àndee comme ni ngeen ko xamee ITV ànd ak Al Fayda At-Tidjani mu nekk benn ànd lënkaloo ci gàmmo gi fayda bi bu ñu nee fayda bi mooy waa Médina Baye ak ITV ñu lënkaloo def partenariat pour lépp lu aju ci wàllu gàmmo gi ñu taxawee ko loolu defe ngeen ne gis ngeen plateau yi passé tey encore ñu ngi dellu siwaat ñu invité imam Mohamed Amin Ndaw defe naa ne mu ngi nii mu ànd ak Abdoulaye Gaye ak Mansour Sène ñoom ñoo ñuy defal ay yëkkati ay zikr ay amdaahu rasul yoo xam ne Cheikhul Islam Baye Niass moo ko taggoon yonent bi su ko defee ñu di ko wëy balaa ñuy def dara yaa imam Mohamed Amin Ndaw ñu ngi lay ziar vraiment di am mbégte lool ànd ak yow fii ci ITV surtout ci occasion mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw boo nuyoo mbokk yi incha allah balaa ñuy dugg ci tomb yi tafadal mashkura alhamdulillahi alqaili wa huwa asdaqul qaa'iliin laqad manna Allahu ala al-mu'miniina iz ba'atha fiihim rasuulan min anfusihim yatluu alayhim aayaatihi wa yuzakkiihim wa yu'allimuhum al-kitaaba wal hikmata wa in kaanuu min qablu lafi dalaalin mubiin. Summa salaatu wa salaamu ala alladhii faaza bihi al-anaamu wa qurbuhu haqqan huwa al-maraamu sallallahu alayhi wa sallama al-qaa'il an nafsihi sallallahu alayhi wa sallam innama ana rahmatun muhdaat radiyallahu taala an ashabihi radiyallahu jamian wa an tabiina wa tabiina lahum ihsaan ila yawmi ddin. Cheikh Taïb mi ngi leen di nuyu waa ITV yëpp di nuyu borom kër yi ak mboolem ñu aju ci moom di leen ndokkeel ci weeru gàmmu gi leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. yaa imam Mouhamadul Amin Ndaw defe naa ni danaa ñëw ci Abdoulaye Gaye Abdoulaye ñu ngi lay ziar yow itam di la nuyu lan ngay nuyoo ñi lay seetaan ci àdduna bi. alhamdulilah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. waaleykum salaam. Cheikh Taïb ñu ngi leen di nuyu bu baax di nuyu waa ITV yëpp di leen gërëm ci jotaay bu tedd bi di leen ndokkeel ci weeru mooy nabi sallallahu alayhi wa sallam. asalaamaaleykum. yaa Mansour wa inna jundana lahumul mansurun. yaa Mansour yow itam ñu ngi lay ziar vraiment ana lan ngay nuyoo ñi lay seetaan ci àdduna bi yëpp. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. oustaz ñu ngi lay nuyu bu baax di kontaan si invitation bi ñu defal tey bi nga xam ne yaa ñu ko defal suñu bunt suñu wasila muy al imam Mohamed Amin Ndaw di kontaan bu baax
beneen yoon si invitation bi nga xam ne moom la ñu defal wax naa ko léegi waaye li tax ñuy kontaan mooy weer wi nga xam ne moom nga ñu defal weer wi nga invité ñu fii ñu parce que ne tudd lenn si bayti Cheikh al Islam El Hadj Ibrahim Niass moo xam ne moom la def si soppeem bi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi ci am mbégte yaa Mansour dafa mel ni weeru gàmmo su jotaan Cheikhul Islam El Hadj Ibrahim Niass moom daf daan ndokkeel boppam ndax moom dafa jàpp ne weer wi weeram la moo ko moom loolu nag xam nga ndeysaan cofeel ci yónnent bi la xam nga bëgg ba yaakaar ne yow rek yow rek yaa ngi moom li nga bëgg loolu defe naa ne foofu la cofeel mën a am hani an li Ibrahim laha xilaaluhu xilaalun bada li nasirina jamaluhu dama yaakaar ne il faut ngeen yëgatil ñu ko balay imam di ñëw ci tomb yi fadal incha allah هنيئا لإبراهيم لاح هلاله هلال البدا للناظرين جماله هلال ربي فيه جاء محمد فتم لنا البشرى وعم نواله لأفضل الأرض هل أفضل المرسلين بأفضل اليوم فاستبان كماله قد اختير من كل عوالم أصله كما اختير واختيرت لذاك فعله محمد المختار وآدم تينة محمد يوم بعث راق قذاله محمد نور الخلق وهو محمد عظيم عظيم خلق تم جلاله عليه صلاة الله ثم سلامه يذل عذاب آن منك ثواله عليه صلاة الله ثم سلامه يتيم لبرهام حقير وذاله عليه صلاة الله ثم سلامه يبيد عدو الدين منك قتاله عليه صلاة الله ثم سلامه يكون عدو الدين زد منك وباله ما شاء الله بارك الله فيك يا عبد الله Gaye ci hani an li Ibrahim laaha xilaaluhu xilaalun bada li nazirina jamaluhu li ci indi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak li ci aju dinañ ci del suwaat incha allah léegi dañuy ñëw ci imam bala xam nga buñ ne gàmmo rek yonent bi la gàmmo moom yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam waaye nag nit ku nekk dafa am noo jàppee yonent bi bu ñuy waxtaan ci al fayda buñ ne fayda xel yi dañuy dem ci Baye Niass radiallahu anhu léegi Baye Niass ak gàmmo Baye Niass ak gàmmo lan nga ñuy ciy wax bu gàmmo ñëwaan ak Baye Niass naka la daan préparé gàmmo ak naka la daan duggee ci gàmmo gi alhamdulilah Cheikh Taïb Baye ak gàmmu yaakaar naa am daax yi ñu dégg léegi am la lu mu ca wane tuuti Baye gàmmu mooy xew-xew bi mu gën a fonk ci àddina daana tafsir alquran daana jàngale waaye gàmmu daal moom la gën a yàkkamti ba muy demee ci tukkeem boobu Rihla Conakry dafa yàgg lool ba muy ñibbisi ndeysaan ñamu dajal sopp nañ ko bugguñ sax mu ñibbi mu ne kullama azamtu bi raxiili yatu bi qaalin huna wa qiili ñëw naan ma bul dem toogal famal waaye boobu moom nee na moom xel bi Medina sama xeloo ngi aju ci Medina ndax weeru yonte mu ngi jege te bëgg naa gaaw mu fekk mu foofu li muy tukki yëpp musul tardé gàmm bu jotee dafay bëgg mbégte bi sax ku ko gis sax xam ne Baye dafa bëgg su amoon alal boo ko laajee mu jox la moom la Cheikh Abdoulaye wax léegi mu dem ba foog ne sax moom yonent bi moom rek moo ko moom ani li Ibrahima laaha hilaaluhu hilaalun bada li naazirina jamaaluhu mu ne maa ngi ndokkeel sama bopp Ibrahima maa ngi lay ndokkeel ndax sa weer teru na
weer woo xam ne ku ko gis rek xam ne weeru jamaal la ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku ko wax rek di nga tudd jamaal ndax dafa taaru ku ko wax di nga tudd kamaal ndax dafa mat mu gis ne moom weer du tax ndax jullit la ci xeet wi la bokk kon su ndokkeelee boppam ndokkeel na boppam musliman jullit ñëpp macha allah. mu ngi ndokkeel boppam di sant yàlla mi ko boole ci xeet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax bokk ci xeet wi soo ko yëgee ak soo ko yëgul yëpp ngëneel la chance ba kay. alkali Moussa alayhi salaam ñaanoon na yàlla ne ko yàlla jëlal sa nubuwa ak sa risaala ak sa lépp nga def ma bokk kenn ci xeet yonent bi macha allah yàlla ne ko yaa Moussa xuz ma aataytuka wa kun mina shakirin kon muy ndokkeel boppam yonent bi nga xam ne mu ngi juddu Makka fa la juddoo yàlla ji gëñ sax ci dëkk bi laa uqsimu bi haazal balad wa anta xillun bi haazal balad wa waalidin wa maa walad ku mel noonu nag bàyyi daf ko bëgg fonk ko waaye nag mbëggeel bi bàyyi am ci yonent bi nee na daf ko judduwaale daanaka moo judd sax juddam waaye nee na sax mu ngi ko donnee ci bàyyam foofu itam Cheikh Taïb ñu xam ne yar ak tarbiya am na solo ci nit dafa ne wa xubbi saxiixun saabitun mutawaatirun xafawtu abi wa huwa kabiru macha allah. mu ne sama mbëggeel ci yonent bi mbëggeel lu wér la saxiix kenn du ko laam-laam mu ne waaye itam lu sax la saabitun saabit. mu ne waaye nag maa ngi ci roy sama baay wax na feneen sax ne jazallahu cheykhan qaadani li widaadi maa ngi sant sama baay ndax mooma mooy sama sëriñ te mooma amul kon loolu la yonent bi waxoon na sax ne na ngeen yar seen doom yi addibu awlaadakum ala xubbi nabiyikum na ngeen yar seen doom yi ci ñu bëgg yonent bi moom nag bàyyi dañ ko teg ca yoon ba bàyyam yar ko ca bu gàmmu jotee comme moom am na jagle bu ko yàlla may ci lislaam ñi koy dikkal dañoo bëri délégation dana jóge ci àllam bi fu nekk Nigéria Ghana Amérique fu nekk ñooñu ñëpp ci jamonoom ñu war a ñëw déglu ko moom moo tax bàyyi su gàmmu ñëwaan daf ko daan préparé ci xam-xam ndax ay nit boo leen owee bu ñu ñëwee nañ dégg doo leen wax ay kasaaw dafa daan tëju mokkal na siire bi bind na ci xam na ko waaye terewul dafay delluwaat ci téere yi jàngaat téere yi fàttalikuwaat téere yi bu paree nag mën a xam lan lay wax mën a wax ak nit ñi c'est important ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku ciy wax munoo cee wax ci sa coobare bopp yàlla mi ko yónni moo ñu xamal kan moo yonent bi moo ko njëkk a tagg na ko ci jikko wa innaka la ala xuluqin azim moo ñu ko fonkloo sax jàng naa léegi bi may ubbi yàlla wax ne laqad manna allahu ala al mu'minina iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim yàlla moo ñu may yonent bi maa leen ko may yéen ñi gëm moo ñu ko baaxee léegi nag xéewal bu mel noonu nag comme moom yonent bi moom la ñu yàlla jox te amuñu ngëneel bu gën yonent bi yàlla joxuñu xéewal bu gën yonent bi xéewal bi mu jox la ca gën mu yonent bi moom ci boppam mu ne innama ana rahmatu muhdaat man yërmande laa boo xam ne yàlla moo ma leen addi yàlla cadeau ma nekk cadeau yàlla wax ne wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin kon ku mel noonu nag képp kuy jullit war nga xam ne bés bi mu juddoo bés la boo xam ne loo sàggan war nga ci bàyyi xel almasihu isa dafa wax ne assalaamu alayya yawma wulidtu yawma amuutu yawma ubasu xayyan jàmm ñeel na ma keroog bu ma juddoo isa juddoo màgg na waaye juddoo yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy juddu bi gën a màgg ndax moom ñëpp mooy seen sang fa innahu shamsu fadlin wa hum kawaakibuha yuzhirna anwaaraha linnaasi fi zulami kon moo tax weer woo bu teroo Cheikh Ibrahim dafay bëgg ndax weeru soppeem la macha allah weeru royukaayam la wax nga léegi ne yàlla wax nañu ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana nee na wa in sa'aluni an habibi wa mazhabi ujib bi rasulillahi xiina ujibu su nga ma laajee kuy sa soppe ma ne ma yonent bi mooy sama soppe kuy sa mazhab koy roy ma ne ma yonent bi lay roy sallallahu alayhi wa sallam macha allah vraiment am na solo yaa imam dafa mel ni bokk na ci bëgg gi cheikhul islam
bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Madina ci Kaolack moom papaam moo fa dëkkoon wala Baye Niass moom moo sañ ci Medina ak kan moo ko tuddee Madina Madina day defe naa dañ ko dippee Madinatu Nabi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu dafa mel ni bokk na ci bëgg gi mu bëgg yonent bi booy dëkk ba mu dëkk mu tuddee ko dëkk yonent bi wala Medina ci papaam la ko doonne wala ci niyaayam wala moom moo sañ ci Medina ak kan moo tuddee Medina al Madinatu al Madina waaw kay waaw Medina dëkk la wax ne maanaam Cheikh Ibrahim ci boppam moo ko sanc merci ndax moom mu ngi juddoo Taïba Niassène ndax baayam fa la nekkoon ak maamam Muhammad ba ñu jógee Jolof li nga xamee taarix bi ci wootee Maba Jaxu ba ñu ñëwee Ñooro ñoom dañoo ñëw maam Alaaji sanc Taïba Niassène nekk fa am na Niassène gu njëkk sanc sax waaye Taïba Niassène foofu fa la Baye Niass juddoo fa la gane àdduna gannaaw gi li dox diggante baayam ak tubaab bi mu gàddaay dem Gàmbi def na ba fukki at ak ñeent moom Baye Niass maam ba baayam moom El Hadji Abdoulaye Niass al Kabir gannaaw gi bi mu ñibbisee la jaar ci waawan gannaaw gi El Hadji Malick Sy moo ko booleeg tubaab bi ba ñu may ko mu mën a toog Léona Niassène Léona googu nag fa la bàyyam nekkoon ba génn àdduna fa dañ ko suul ko bëgg a ziyaara tey fa nga koy ziyaara radiyallahu anhu waaye nag bàyyi moom bi demee ba 1929 jëm 30 Léona xaw naa xat ci moom mbooloo mi bëri na taalibe yi bëri nañ te tamit mu bëgg lu yaatu mu yaatal waaw ndax yàlla wax na ne inna ardi waasi'atun fa iyaaya fa'buduni suuf si dafa yaatu ba demee foofu xaw naa xat mu toxu ñëw Medina sanc fa moom moo ko tuddee Madina waaw wax na ne Madinaam gi saralaha sirru madinati nabi macha allah sirru bi nekkoon ci Medina Munawwara yaa ñu wax na ne al madinatu tanfi xabasaha Medina dafay dàq tilimam moo tax nag barke bi nekk ci Medina Munawwara xat sara ak bëgg gi mu bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu dippee ko al madina macha allah waaye nag dañ naan Medina Baye mais nag al madina la mu nekk rakk ci dëkk Madinatu Munawwara Medina merci beaucoup loolu imam kontaan naa ci loolu bëggoon naa pour loolu maanaam macha allah maanaam mu leer la nga ciy déggee rek mooy bëgg gu bëgg Baye Niass bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam parce que Madina bu Yonent bi mu ngi tuddoon Yasrib bi fa Yonent bi gàddaay la ko tuddee al madinatu al munawwara kon moom it defe naa bàyyi koo lew na ndeysaan gannaaw boo ko waxee mu ganee àdduna fële ci Taïba Niassène ci wootee Maba Jaxu defe naa ci la woo Mamor Anta Sali Taïba Niassène ak Porokhane defe naa ne soriwuñu ak kër Maba ñu koy tuddee RIP voilà su ko defee loolu da nga ciy gis barke Saloum di nga ci gis dooley Saloum di nga ci gis secret yi Saloum ci kaw boo ko xamee laa wax ñu koy sant yàlla di ko jullee ci Yonent bi alhamdulillah sallallahu alayhi wa sallam parce que mooy rawukaayu l'islam son bi yëpp tubaab yi lakk nañ ko mais fii moom fa lay yëfee desoon moo tax ma ba woo kàngam yëpp ñu ñëw mu protéger leen foofu kon najaw bi ardi Saloum Saloum mooy salaam voilà su ko defee yooyu yeneen la ñu ngi ciy sant yàlla di ci julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ko defee bu ñu ñëwee ci yaa imam vraiment dugg boobu kontaan na ci lool gàmmo bu ñu nee gàmmo defe naa sax gàmmo dañ ko islamisé parce que gàmmo baatu ceddo la ceddo yi ñoo daan def gàmmo kawoon oode kawoon bi ñuy jàng Mérina ndeysaan daan nañ fa dem mais dañ daan daw ñibbisi parce que lañ daan gis xamuñ lu mu doon dañ daan dajaloo di naan seen yooyu di tëgg foofu ndeysaan tuddee ko gàmmo comme que moo tasaaroon ci réew mi mag ñi bi ñëwee dañ bàyyi tur bi dañuy woote gàmmo su ko defee ceddo bi yaakaar ne yam fa doon fekk moo fa nekk boo ñëwee ñoom ñu dugal Yonent bi ci sa xol kon dañ koo islamisé maanaam dañ koo tuubal mais lan mooy importance su gàmmo maanaam ahamiyatul mawlid wala ahamiyatu ihyaai laylatil mawlid sallallahu alayhi wa sallam lan mooy importance su dundal guddik juddik Yonent bi yaa imam waaw Cheikh Taïb gàmmu importance am jullit bu ne war na ko xam ndax gàmmu mooy lan comme ni ko waxee baatu ceddu la sax waaye mooy al ihtifaalu bi mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam kon mawlidu rasul lañuy gàmm wax naa la léegi ne Isa ibnu Maryam moo ne salaamu alayya yawma waladtu wa yawma amuutu wa yawma ub'asu hayyan
Yaxya sax mbokk ma yàlla wax ne salaamun alayhi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'asu hayyan waaye nag ñoo ñëpp yonent bi mooy seen sang kon yonent bi bu ñuy naan dañuy gàmm di fàttaliku dundam dañuy fàttaliku nit ki di fàttaliku ay jikkoom di fàttaliku ay jàngaleem ndax moom moo ñu andil diine ji moo ñu andil alquran kon ñun diine ji ci moom lañ ko jàngee alquran ci moom lañ ko jëlee kon bu ñu koy fàttaliku kon ñu ngi fàttaliku ne jullit nañ ñu ngi fàttaliku ne moom mooy suñu roywaay ñu ngi fàttaliku ne saa yu ñu amee problème solution bi ñu ngi koy séenu ci alquran ak sunna kon yonent bi dundam yëpp njëriñ la leer la bàyyi nee na nabiyun ataana huwa nuurun kulluhu yonent bi léppam leer la ay waxam ay jàngaleem ay lépp kon nag ñun bu ñuy ut royuwaay li jàng nañ laaj yi fu ñu jëm ci yonent bi nañ jëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla wax na ko ne wa anzalnaa ilayka zikra litubayyina linnaasi maa nuzzila ilayhim kon ñun dund yonent bi dañ ko soxla foo ñu delluwaat ci moom di nafaraat dundam bi siiraam yi ñu koy jàng min awwaliha ila axiriha ñu jàng nam meloon ci jaamu yàlla ni meloon ci digganteem ak ay saxaabaam ni meloon ci digganteem ak ay soxnaam nu mel ci digganteem ak ay mbokkam nu mel ci ganale gan yooyu yëpp jikko yooyu buñ ko jëlee ci yonent fu ñu ko jëlee mooy suñu xayaat kon nag gàmmu occasion la boo xam ne dañuy fàttaliku jëmm jooju nga xam ne mooy suñu royuwaay mooy suñu sang su ko defee nag mag ñi ci réew mi moo tax ñu jël gàmm muy occasion boo xam ne dañuy dajale mbooloo moo xam ne doo ko gis ci yeneen jamono xam nga mbooloo mi ñi am gàmm mënoo ko am ci yeneen jamono yi su ko defee ñu profitoo nag andi jox leen message bi nga xam ne moo gën ci message yi mooy ñu wax leen kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñu gën koo xam ndax annabiyyu awlaa bil mu'miniina min anfusihim yonent bi moo ñu gënee ci suñu bopp dañ ko war a bëgg dañ ko war a xam itam am na sax ñuy xëccoo naan ñii dañuy woote bëgg yonent bi waaye sax bëgg yonent bi mooy topp ko de ñaari lépp ànd yonent bi bëgg ko ak topp ko ñu ànd bëgg ko mooy topp ko xam nga nit soo ko bëggul doo ko topp déedéet mais doo topp itam koo bëggul maanaam koo bëggul doo ko roy waaw ñi ngay fan yëpp li ñuy wax ci baatu jamono ñi ngay fan ñi nga fan yëpp maanaam li ñuy solo ngay bëgg di solo li ñuy doxee xale yi xam nañ ko waaw ni ñuy doxee ngay doxee li ñuy waxee ngay waxee parce que da nga koo roy ci parce que da nga koo bëgg moo tax nga roy ko bëgg yonent parce que in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukumullah voilà kon bëgg yàlla mooy bëgg yonent bi sala ko bëggul doo ko topp kon loolu defe naa mooy li am yaa imam bu ñu ñëwee ci yonent bi ba léegi sallallahu alayhi wa sallam bu ñëwee xayaatam xam nga yonent bi dafa def 40 ans Makka sans yàlla yónni ko fukki at ak maanaam bi mu juddoo waaw ak biñ koy yónni waaw c'est 40 ans waaw 40 ans yi defe naa ne def na ci 40 ans yi laa bëgg a wax qabla bi'sati waaw qabla al bi'sa ñu bëri dañuy jël ba'da al bi'sa est-ce que qabla al bi'sa am na jikko yu ñu war a mën a yónent yi parce que toog na 40 ans ci biir Makka te yàlla yónnee gu ko defe naa ne fi ko yàlla yónnee mooy iqra nubi'a bi iqra wa ursila bil mudassir iqra mu jàng nee nañ foofu yonent bi nekk na nabi yu ñetti at ci biir Makka nabi yu ñetti at yàlla wàccee yaa ayyuhal mudassir qum mu nekk rasul su ko defee fukki at yeeg ñetti at ci Makka nabi yu mudassir wàcc mu boole nabi ak rasul fukki at ak ñetti ci yonent bi su ko defee lim dundu l'islam bi yëpp ñaar fukki at la ak ñett li ma bëgg a wax mooy 40 ans yi avant bi'sa foofu lan lañ ci naka la yonent bi meloon foofu qablal bi'sa parce que mën nañuy wax ne bi ko yàlla yónnee jox ko l'islam ci la deferu yonent bi dafa deferu bi yàlla wàccee ci moom alquran yónnee ko mu nekk ab yonent wala 40 ans yi nga xam ne nekkagul nabi nekkagul rasul foofu yonent bi est-ce que foofu yor na fa ay jikko yu sell ay jikko yu sell macha allah alhamdulilah Cheikh Taïb xam nga yonent bi yàllaa ko tànn nag Moustapha la Lamine la nee na yàlla moo ma tànn ci giir yëpp Quraysh ñëw mu tànn mu ci biir Quraysh tànn gi mu ko tànn nag mën nga wax sax ne azalan la azalan la waaw
bàyyi ne ne nabiyun min al mawla wa aadamu lam yakun wa yabqa rasulan daiman wa muazama ju Makka la juddoo waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddoom gi rek ba mu juddoo nee na yaayam dafa ci xadis ba ne ana bushra abi ibrahim ana daawatu abi ibrahim wa bushra isa mu ne inna ummi ra'at xiina wadaatni ra'at ka anna nuurun yaxruju minha adaat minhu xusuuru Shaam mu ne man bi ma juddoo rek te man may ñaanu sama maam Ibrahim Ibrahima moo waxoon fihim rasulan minhum waaw fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayaati wa yuzakkihim Isa ñëw ne wa mubashiran bi rasulin yaati min baadi ismu Ahmad mu ne moo tax mu ne man Ibrahima moo ma ñaan moo tax ñaan am na solo ñaani Ibrahima moo waral doom jooju juddu Makka bushra Isa mu ne sama yaay nag ba may juddu man ne mosumaa gis doom juy nettali juddoom Allahu akbar ku may jëmm jooju mu ne sama yaay dafa mel ni dafa gis leer gu bàyyeekoo ci moom ndax gisul sax li jigéen ñi di gis deret moom leer la gis mu ne leer gi dem na bay leeral pale yi nekk Cham xusuru Cham loolu mooy wane ne l'islam dana fa yegg moom kon kooku dafa juddu fa huwa nuurun kulluhu leer googu nag musu ko bàyyi ndax moom cosaanam leer la nuuru awwala wujudi wujudan yàlla nag moo ko sàmm mu juddu ci ay wajur yu baax Aminatu ak Abdullahi mu màggee Makka Abdul Muttalib yar ko bi mu gaañoo Abu Talib jël ko yaayam génn àdduna ci juróom-benn at kon kooku xam nga ne teel naa ñàkk baay musul gis sax baayam teel a ñàkk yaay maamam teel na koo ñàkk Abu Talib nag moo ko yar ba yàlla yónni ko waaye moom ba muy ndaw lu royuwaay la shaab la boo xam ne Makka yëpp dañ ko fonk Makka ñoo ko tuddee woon Muhammadul Amin ndax jikkoom kuy dénk moom ngay dénk mu wane njub gu mat sëkk ak jikko yu rafet maanaam as-sadiqul amin as-sadiqul amin Makka keroog ba muy génn di gàddaay sax seen dénkaane yëpp ci loxoom la newoon mu woo Ali ibn Abi Talib ne ko tëddal ci sama lal seen dénkaane yëpp maa ko yore soo xëyee nga delloo leen seen dénkaane waaye man maa ngi dem kon laata yaa di ko yónni dafa nekkoon ndaw loo xam ne ndaw lu jub la xam nga misaaliw Yuusuf alayhi salaam bi mu dajeeg Zalixa laqad hammat bihi wa hamma biha lawla an raa burhaana rabbihi xam nga kooku su dootoon nubbootu bi ne ci moom ak mu nekk yonent bu yàlla tànn amaana mun na tarxiis kon nag yonent yi nag al anbiya maasumuuna kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy ndaw te yàlla xam ne yàgg ab yonent lay doon yàllaa ko sàmmal boppam mais ba muy amee ñaar fukki at ak juróom sallallahu alayhi wa sallam di dugg ci soxna ci sayyidatu Xadija te Xadijatu daf koo mag fukki at ak juróom waaye daf koo seetlu itam xool ko ci biir ak ci biti yónni xaritom boobu tudda Nafisatu mu dem ne ko waxal ma Muhammad ne dama ko bëgg mu ñëw ne Muhammad bëggoo soxnaam mu ne ko ana soxna mu ne ko am Xadijatu mu ne ko Xadija man ñemee naa dugg ci moom waaye nekkee soxna si dañ ko waxoon bu yàgg ne ko am na yonent buy ñëw sa jëkkër lay doon sa borom kër lay doon ndax dafa génte weer wi ndax yonent bi misaalam dafa kowe weer la génte mu daanu ci néegam daanu ci luppam sori na sax ci moom ba mu ko waxee Waraqa wala ñi xam ñu ne ko yonent bi mujj ñëw mooy doon sa borom kër kon yonent ba mu nekkee Makka nekk ndaw jikko ju rafet dafa andi ba ñuy teg xajarul aswad ba ñu xëccoowee ba mu ne tëll ñu ne kon Mouhamadou Lamine la moom lu mu wax loolu la moom moo mujj jël malaan ñu teg ci xajarul aswad ñëpp jàpp mu jël kon jikko yu rafet yooyu daf ko judduwaale waaye nag dafa waxoon ne addabani rabbi fa ahsana ta'dib man yàlla moo ma yar te rafet na sama yar moo tax kon yàllaa ko préparé ci nubuwa ci jikko yu rafet
ba mu am ñeent fukki at nag mu yónni ko am na solo mu nekkoon nabiyun am na solo xaatimun wa xaataman am na solo yaa imam vraiment foofu kontaan na ci alhamdulilah 40 ans yooyu alhamdulilah bëri nay mbir de 40 ans yi bëri nay mbir de 40 ans yi bëri nay mbir da nga ma indi léegi ne ma bi ko waa Màkka di génnee moo avant biñ koy génne fekk na ndénkaane yëpp mu ngi woon ci moom moo doon seen banque wax nga itam ne xajarul aswad bi ñu ko dindee di defaraat kaaba gi jël peer wi teg ko fële bugg ko delloowaat palaasam xam nga arab day bind dafa gëm taarix ñi sant soose su fekkee ñoo ko jël delloo ko palaasam dañ koy bind taarix loolu way wu rëy lay doon ci ñoom ñi sant ndaw bu fekkee ñoom la bu taarix da koy bind way wu rëy lay doon ci ñoom bu bëgg a doon guerre bu indi guerre bu rëy li lay wan ne yónnent bi yàlla ko préparé ci sellaayam bi ñuy xëccoo kan moo koy teg foofu rek la yónnent bi ne tël gis nga ko kon yàlla ko yebal foofu mu jël benn sër teg ci digg bi xeer bi xeet yi doon xëccoo ku ne mënu la jëlal ci benn koñ ñu téye koñ yi di ko jaget-jagete moom mu jël delloo ko palaasam ci loxom bu sell boobu sallallahu alayhi wa sallam waykat bi ne na ko kuntal amina wa kunta azama shahidin wa fadalta tiflan saira al aqran defe naa loolu xale bu ndaw la woon jamono jooju misaal bi yónnent bi jàngal suñu président yi réew mi suñu président yii nii nga xam ne tey ku ci sa réew bundu xataal sooy daw da ngay yóbbu wala biir sa réew ma xam nga yónnent bi ndénkaane yëpp moo ko yore woon ci Makka te dafa jël ndénkaane yi dénk ko Ali ibn Abi Talib ne ko su imam daw ñëwee nga ne ko lii moo ko moom Ablaye Gaye su ñëwee nga ne ko lii moo ko moom yóbbuwaalewul la ko nit ñi maanaam dawaalewul alalu gaañaa xam nga foofu itam yaa imam ci jukko yónnent bi loolu président yi defe naa ne war nañ ci mën a jàng leçon bu rëy message bu rëy bu yónnent bi lancé président yi daw ak seen biir réew yaa imam waaw Cheikh Taïba loolu président yi mën nañ cee jàngee waaye nit simple sax mën na cee jàngee macha allah ndax dafa samp maandu ci àddina ak njub xam nga buñ la dénkee loo xam ne moomoo ko danga koy delloo te nag réew buñ la ko dénkee alalu réew mi nañ la jox baatu réew mi nañ la jox mais moomoo réew mi nag kenn nga ci réew mi ñu jiital la nga war a doxal rek loo xam ne ñëpp ko moom yàllaa la tànn rek ñu teg la fa waaye moomoo yëfi Omar ibn Abdul Aziz xalifa bu maandu boobu dafa am doomam dafa dégg ne doomam dafa jënd benn jaaru ci 1000 dirham ñu wax ko mu bind xale ba lettre mu ne ko balaghani annaka ishtarayta xaataman bi 1000 dirham mu ne ida wasalat kitaabati haadihi fa bil xaatam wa ashbi bihi 1000 batn mu ne dama dégg ne da nga jënd benn jaaru ci 1000 dirham mu ne waaye boo jotee sama lettre bi sa jaaru boobu na nga ko jaay nga jënd jaaru boo xam ne 2 dirham lay jar 1000 dirham boobu nga feesal ma ci 1000 biir ñu xiif maanaam nga jënd ci lekk nga jox ko nit ñi kon yonent bi mu ngi jàngale maandu jàngal na ko ay saxaabaam ba Omar ibn Aziz ñëw di surtout Omar ibn Khattab kon maandu gi yonent bi jàngale moo tax ñu wax sànq ne gàmmu buñ koy jàngale ku ne war na cee jël wàll chef d'état yi war nañ cee jàngee kilifa yi war nañ cee jàngee borom kër yi mën nañ cee jàngee ku nekk rek buñ la andilee dars ci dund yonent bi nga xam ne lii nii la daan doxalee nga jàngee ci waaw moo tax président yi mën nañoo jëlee fu ne mais buñ doon jàngat dund yonent bi rek mën nañoo xam fan ndax yonent bi tamit bul fàtte ne chef d'état la woon effectivement dafa yore dawla bi mu yore woon sax ba fi ñu toog sax ndax am na dawla bu gën a mag sax gannaawam non ba léegi dawla bi alamiya la ci jullit yi nekk rek ci état l'islam bu yonent bi sappoon kon nag maandu gi mu jàngale nit war na cee roy mais rawatina ñi nga xam ne ñoo ci bopp am na solo yaa imam li ñuy def rek mooy aya abdallah da ngeen ñuy yëkkati nuuruhu aslul wujudi wujuda fa huwa aslul usuli wal anjaali su ko defee imam dallu tuuti ngeen yëkkatil ñu point boobu insha allah nuuruhu awwalal wujudil wujuda
فهو أصل الأصول والأنجال نوره أول الوجود وجودا فهو أصل الأذل والأنجال نوره أول الوجود الوجودان فهو أصل الأصول والأنجال نوره أول الوجود وجودا فهو أصل الأصول والأنجال لم يزل نوره بعين إلهي في انتقالي في كوني بعد انتقالي نوره أول الوجود وجودا فهو أصل الأذن والأنجال ثم حتى على الديا وتجلى نوره في عبد الإله ينعالي نوره أول الوجود وجودا فهو أصل الأذن والأنجال عاشقته النساء يبذلن أموالا له من أجل البهاء والجمال نوره أول الوجود وجودا فهو أصل الأصول والأنجال قال أما الحرام فالموت أولى من حرام ما قال أهل الكمال نوره أول الوجود وجودا فهو أصل الأصول والأنجال أتخف الله وصله بنت وهب وهنيئا لها بذاك الوسال نوره أول الوجود وجودا فهو أصل الأصول والأنجال كم أتدها بشائر وهي قبلة برسول يقلو لآل المعال نوره أول الوجود وجودا فهو أصل الأصول والأنجال إن في بطنها سواي حضر السهراء إني تواسي أصله وفاد العالي نوره أول الوجود وجودا فهو أصل الأصول والأنجال إن في بطنها سواي حضر السهراء إني تواسي أصله مفاد العالي نوره أول الوجود وجودا فهو أصل الأصول والأنجال وبدا درة اليتيمة حسنا ومها يدم في رحاء البال نوره أول الوجود وجودا فهو أصل الأصول والأنجال يا حمل حدي شهورا حكوها تسعة لم تسكس له بسقال نوره أول الوجود وجودا فهو أصل الأصول والأنجال ما شاء الله jërëjëf am na solo nuruhu aslul usuli wala nuruhu awwalul wujudi wujuda fa huwa aslul usuli wal anjali lan la imam lan la Baye Niass bëgg a wax foofu waaw nuruhu awwalul wujudi wujuda radiyallahu anhu waaw dafay wane ne foofu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam cosaanam leer la waaye itam mooy cosaani xam nga am na ñoo xam ne boo ne yonent bi dañ naan mu ngi dalee ba mu juddoo ci Màkka rek mais ñi xam ne yonent bi xaqiqatan ñoom dañuy dalee ca leer ga ndax leer gi mooy cosaan gi moo tax mu ne nuuruhu leeram moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam awwalul wujudi mooy njëlbéenay am gi lu ñëw al wujudu am yonent bi moo njëkk am xam nga yonent bi Aadama maamam la Ismaïla maamam Ibrahima maamam la da nga naan ñooñu ñoo ko fi jiitu waaye ci cosaan ci baatin ci xaqiqa kooku moo leeram moo fi njëkk awalul wujudi wujudan foofu aslu usuli wal anjaam mooy cosaani yi mooy cosaan moo jur bàyyi moo jur doom xam nga Adama alayhi salaam mooy suñ cosaan ñun moom la yàlla njëkk bind waaye Adama ba ko yàlla bindee fu mu taxaw day gis malaaka yi di ko topp mu laaj yàlla ne man malaaka yi dañ may topp rek mu ne ko leeru yonent bi moom nañ gis yow mënuñu topp mu ne kan mooy yonent bi mu ne ko mooy Muhammad mooy ba yàlla waxee malaayika yi ne leen usjudu li aadama waaw is qaala rabbuka lil malaa'ikati usjudu li aadama waaw fa sajadoo illa iblisa aba wastakbara kaana minal kaafiriin moom minal kaafiriin mais ñen nangu waaw sajda boobu nag ok sirru li tax malaaka yi doon sujjoot leer gi nañ doon sujjootal macha allah
kon leer gi moo jiitu Adama leer gi moo jiitu Jibril leer gi moo fi njëkk gannaaw yàlla nga xam ne mooy rabbul alamina yonent bi moo njëkk moo tax loolu lay fàttali macha allah parce que ca da xasida yi mu ngi ko def ci nuurul basar ci dund yonent bi lay tàmbalee waaye nag mu xam ne munoo ne judd na bés sàngam dëkk sàngam déedéet leer gi la njëkkee moo tax mu ne nuuru awwalu wujudan fa huwa aslul usuli wal anjaali leer googu nag yàlla moo ko sàmm mu ñëw ci Chiisa di wàcc ba ñëw ci Abdullahi kii bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mais jaar na ci Ibrahim jaar na ci Ismaïl jaar na ci mbooleem maamam yu tëdd yi leer googu nag waaw loolu Baye Niass wax nii Maam El Hadji Malick waxoon na ko waaw innahu is arada allahu nashatana abana min nuurihi nuuran nabiyil voilà su ko defee mooy biir dëgg la benn la ñi xam yonent bi yëpp xaqiqatan xam nañu leer gi moo jiitu macha allah macha allah laaj nañ ko moom yonent bi ne ko mata wajabat laka nubuwa xadis yi mu ngi ci boo demee ci Tirmisi ma ngi ca ñu ne ko kañ la yàlla dogal ne yow da ngay nekk yonent mu ne wa aadamu bayna ruuxi wal jasad macha allah yàlla dogal na ne ma yonent la te aadama mu ngi diggante kii maanaam bindagu nekkagul aadam voilà moo tax mu wax ne kuntu nabiyan aaliman bi nubuwati wa aadamu baynal maa iwati cosaan loolu nag moom la bàyyi di fàttali moom na nuuru awwala wujuudi wujuud waaw loolu xaqiqa la parce que da ngay xam ne yonent bi xaqiqa la njëkk avant muy doon mbindee fu Malik waxam boobu moom itam benn la iz arada Allahu nashatana abana min nuurihi nuura nabil alamin waaw kooku itam ca kaw la benn la ñoom ñëpp ñu ngi wax ci njëkk jëmm ji leer gi moo fi jiitu dafa mel ni ndeysaan bu ma déggee xale bi li muy jàng nii Mansour mu ngi ci way Aminatu bintu Wahbin waaw ak ni yónnent bi ñëwee ci moom waaw defe naa ne foofu itam am na solo trop waaw leer yooyu leer gi lay wax noonu waaw leer gi ba mu wàccee ci Abdullahi si voilà di ñëw mu après kii Aminatu ëmb ko wax naa léegi sànq ci ginnaaw ne ba mu koy wàccee sax dafa nit leer la gis leer la gis waaw yonent bi leer la awalan leer la axiran leer la zahiran leer na ban am na sax ñaan gu muy ñaan allahumma jàll fi amaani nuura wa fi xalfi nuura wa fi yamini nuura wa fi shimali nuura kon moo tax bàyyi tënk ko ne fa huwa nuurun fawqa nuur daal maanaam nuurun ala nuur wax nañ ko nuurun ala nuur am na solo yal nañu yàlla defal leer googu amiin yaa rabbi amiin ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam imam kontaan naa ci bi nga ma indilee al arbainiya mooy 40 ans yi ci biir Makka nga xam ne yonent bi dafa nekk noonu mais nekkagul yonent mais defe naa ne mandarga yi nga wax jikko yoo xam ne presque bari wutoon ci jamono jooju Khadija jikko yooyu la doon wër mais gis nga ko ci xale bu góor bu am 25 ans ci la ko gis mu doyoon waar loolu nag ndeysaan parce que koo magee 15 ans ñun suñ aadama mayut ñu loolu nga takk soxna bu la mag 15 ans day naan kii yaayam la takk wala maamam mais gis nga yonent bi Khadija sëyoon na nee nañ sax amoon na doom pourtant xale yu jigéen yaa ngi ci biir Makka yonent bi lan moo ko dal xale yu jigéen yu ndaw yi nekk ci biir Makka waaye mu tànn Khadija koo xam ne magee na ko 15 ans ba pare sëyoon am doom loolu itam imam waaw lan lañ ciy jàngee ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw loolu moom dafa bokk ak nit ñi xam nga dafa teel a ñàkk waajur te itam Khadijatu yàllaa ko baaxee xam nga yàlla nag innal fadla bi yadillaahi yu'tiihi man yashaa Xadijatu dafa nekkoon soxna su baax nag màkk yëpp fonk ko bëgg ko mu am alal am teraanga di soxna su baax nag rafet teg ci nag ànd ak li muy màggee yëpp soxna su rafet la woon nga ma la woon yonent bi bi mu liggéeyee ak moom ba yonent bi boole ko Maysara mu xool ko yëpp ba mu ñëwee moom yàlla ko may parce que géwént moo ko boole ak moom weer yi mu gis ko yonent bi am 2 fukki rek juróom bi mu ñëwee mu ne ko dama bëgg a soxna Abu Talib ba mu déggee sax ne Xadijatu daf ko bëgg a may boppam dafa mer tamit Xadijatu dafa bëgg a may suñ doom ji am màgget mu ne màgget bi kat sama bopp laa ci jublu ba mu tuddee boppam nag ci la Abu Talib nangu Abu Talib xam na ne doomam ki ko bëgg ko baax la kon soxna soosu nag yàllaa ko terelee yonent bi di borom kër waaye nag jamono boobu itam na nga xam ne lim ko magee dimbalee nekk lu bëri bàyyi nee na moom Xadijatu fa huwa haarunun lahu xam nga yonent yàlla Moussa yàlla daf ko dimbalee Haaruna ci Moussa mooy Xadijatu ndeysaan ndax daf ko uufoon comme yaay
dimbali bi mu gisee Jibril mu ñëw yonent dafa ne inni xashitu ala nafsi waaye soxna si ak expérience bi am ci àdduna daf ko ne lan yuxdiyaka allahu abada innaka la tasiru rahim wa taksimul mahdum wax ko ay jikko yu kawe rafet kon nag soxna soosu jamono boobu dafa mel ni kooku la yonent bi soxla woon pour doxal mission bi ndax moom moo ko ne ki lay dikkal jinne la malaaka la mu ñëw génnee musóoram mu dem mu ne ko kon malaaka la kon jamono boobu soxna si moo baaxoon ci yonent bi yàlla ko tànnal waaye nag gis nga kóllëre gi mu am diggante ma Xadijatu kenn musul gis lu mel noonu xam nga gannaaw gi yonent boole ko kenn gannaaw gi bi mu génne àddina la soog a la takk Sawdatu ak Aysatu Aysa daf ko daan fiire na màggat moo xam ne dee na bu yàgg nga di ko tobaron ko nga di ko fàttali ko ba léegi yonent bi ne ko yàlla joxuma ko gën de innaha kaanat wa kaanat moo ma gëm bi ma ñëpp weddee moo ma jox alalam bi ma ñëpp xañi seen la te moo ma jural samay doom doomu yonent yëpp ku leen jur sayyidatuna Khadija illa Ibrahim kon nag soxna su yàllaa def ci moom barke ba bés màggat mu màggat ñëw di nuyu yonent bi yonent bi jóg tarxib ko Aysa ne yonent bi soxna si mooy kan musuma gis nga def nit nii yonent bi ne ko xaritu sayyidatuna Khadija la ndeysaan mu ne ko yaa Aysatu ama alimti anna xusna al aadi min al iman macha allah xamoo ne kóllëre ci gëm yàlla boobu soxna si fi ma féetee woon ak lim ma defal ak li ma yàlla may ci moom moo tax mënuma ko fàtte ma teral xaritam waaw macha allah sallallahu alayhi wa sallam am na solo kon soxna si yàlla ko tànnaloon am na solo âge bi du ci dara jamono bi loolu la laajoon am na benn saxaaba bu ñëw Jaabir ibn Abdullah dafa ñëw ne yonent bi dama bëgg a takk soxna yonent bi ne ko tee ngaa takk ab jànq mu ne ko déedéet jéeg laa bëgg yonent bi ne ko looy doyee jéeg te jànq yi nekk fi mu ne ko takkuma soxna pour man samay doom lay utal yaay macha allah boobu doomam soxnaam gaañu na am na solo bàyyi ay xale yu ndaw mu ne samay doom lay utal yaay mais utaluma sama bopp waaw kon nag nit day toll foo xam ne ku mel noonu mooy baax ci moom macha allah léeg-léeg nag moom ba dee bànneex àdduna rek moom xale bu ndaw moom moo ci baax loolu leneen la vraiment am na solo yaa imam defe naa ne am na benn woy Mouhamadul Moustapha boobu su ngeen moo ko mën a yëkkatil Mouhamadul Moustapha defe naa ne akramahu fi yawmi mawlidihi wa yawma masrahu aywa ñu maanaam ñu yëkkati ko ñu xool ba xam balaa ñuy tàggoog imam محمد المصطفى أولاه ومولاه محمد المصطفى أولاه مولاه كل الحطايا وعدنا وأعلاه محمد المصطفى أولاه مولاه كل الحطايا وأدناه وأعلاه محمد المصطفى أولاه مولاه كل الحطايا وحدنا وأعلاه محمد المصطفى أولاه مولاه كل الحطايا وأدناه وأعلاه أواه السما هضاه فاحتضى نفر بهدي وبعدا فخر أحناه محمد المصطفى أولاه مولاه كل العتايا وأدناه وأعلاه الله طاره والله أرسله للخلق طرا فما في الرسل صرواه محمد المصطفى أولاه مولاه كل العتايا وأدناه وأعلاه قد اصطفى المصطفى من مصطفى وصفى المصطفى وصفوا من أجل قرباه محمد المصطفى أولاه مولاه كل عتايا وأدناه وأعلاه والله أكرمه في يوم مولده ووقت نشأته والليل مشراه محمد المصطفى أولاه مولاه كل العتايا وأدناه وأعلاه والله أرسله للناس أجمعهم قد مرض ذات ما أحلى وأغلاه محمد المصطفى أولاه مولاه كل العتايا وأدناه وأعلاه طاب سريرته فقد سجيته قد تم ذرته وتم محناه محمد المصطفى أولاه مولاه كل الحتايا وأدناه وأعلاه vraiment am na solo trop yaa imam defe naa ni ñu waxtaan ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xëyul ci 52 minutes xëyul ci 1 heure de temps Baye Niass itam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xëyul ci émission xanaa dañ ci barkelu rek comme ni ñu koy waxee mais dama xamul yan baat ngay mujj tàggoo yaa imam waaw baat yi may mujj tàggoo rek mooy di ñaan yàlla
ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. sallallahu alayhi wa sallam. yal na yàlla leeral àddina bi. amiin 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 amiin. yonent bi ñëwam ci àddina moo leeral àddina bi. ñëwam ci àddina bi moo defar àddina bi. ñëwam ci àddina ci la lépp baaxee. toog nañ ci jamono bu lëndëm jamono bu jafe. jullit ñi di sonn àddina bi nekk ci lëndëm. ma gëm ne nag fi mu ne nii ba tey leer yonent boobu rek moo mën a dimbale umma bi. kon ñu ngi ñaan ci barke leer googu. amiin amiin ci barke Cheikh Ibrahim mi nga xam ne daan na ci sonn lool. yàlla na yàlla leeral àddina bi. amiin yàlla dimbale suñu réew mi dimbale jullit ñi. amiin fu ñu mën a ne ci àddina bi. amiin amiin. am na benn xasidaam boo xam ne moo mujj ci diwaanu seyrul qalbi. mu ngi wax ci juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye mu ngi ciy wax ne yonent bi nga xam ne moo juddoo Makka keroog ba mu juddoo Kisra seen tabax bi toj fukki toj ak ñeent. ba mu naan aywaanu Kisra hal dahaaka wa andara buruzu nabi inna Kisra taqaqara. mu dem ba ci biir inna alladi ne ne ki juddu Makka walidan nga xam ne ba mu juddoo rek la kufru jeex ci kaw suuf. mu ne kooku du bàyyi lëndëm gi nekk fi ci àddina tey ko fi bàyyi. il faut mu kon ñu ngi ñaan yàlla. macha allah ni ñëwam gi leerale woon àddina bi. amiin amiin yàlla na yàlla leeral àddina bi. amiin jafe-jafe yëpp yàlla teggi ko. amiin amiin ak feebar beeg ak mbas meeg amiin incha allah lépp dañuy delluwaat ci seen sago. amiin ndax moom moo waxoon ne inna diina badaa xariban. fa sayaudu xariban kama badaa. fa tuuba lil xuraba. alhamdulilah alhamdulilah vraiment imam kontaan nañ imam Mouhamadul Amin Ndaw mbokk yi moom la ñu àndal leen woon ci yónnent bi Baye Niass encore ak yónnent bi ak importance su gàmmo yan leçon lañ ci mën a tiré defe naa ne jëriñu nañ. ñu àndoon ak Abdoulaye Gaye ak Mansour Sène ñoo ñu doon yëkkatil xasida yooyu nga xam ne Baye Niass moo ko bindoon ci yónnent bi waaye ñu ngi ànd ak Cheikh Ibrahim Ndaw mu nekk doomu imam moom mu ngi nii toog xëy na ci dafa toog moom di coordonné waxtaan bi moom itam ñu ngi koy ziar vraiment di am mbégte mbokk yi da leen di gërëm ñëpp di jox rendez-vous Kaolack incha allah su ko defee bu ñu demee foofu imam dinañ gën a yaatalaat parce que soxla nañ fa ay plateau yu gën a yaatu yi xam naa dinañ jokkoo incha allah bu ñu demee yéen itam ngeen fexe ñu jokkoo ñu defaat beneen plateau ci yeneen tomb parce que jàpp naa ni imam mi ku ko yëngal di nga am yeneen tomb yoo xam ne yu bare yoo xam ne dina war a mën a ruus waaye bu ñu demee Kaolack comme que foofu pénc ma man dinaa ko fexe yëngal ko pour am yeneen yu waddaat te ndax liy waddi yëpp meññeet la njëriñ lay doon pour jàmm ñi vraiment ñu ngi gërëm ñëpp mbokk yi di leen sant asalaamualeykum wa rahmatullahi taala lam yazal nuruhu bi ayni ilahi fi intiqali fi lkawni ba'da intiqali thumma ata alla diya wa tajalla nuruhu fi abdi ilahi al-ali الشقد نساء يبذلن أموالا له من أجل البهاء والجمال